bil ihtidai
وآله وصحبه والتجعلي ذا النظم قارقا به ينجلي وآله وصحبه والتجعلي ذا النظم قارقا به ينجلي يا من أمرت ذوي
الإيمان كلهم بأن يصلوا على المختار في الرسول من قبل النضال تنقلبت بها نظما لوجهك يا من قد محاك سالك فاقبل نظامي وسعي كله كراما ولا ترد لا دلي من العمال فاقبل مني يا فضلا لا مناقشة وقد بغير غانا إن لي به أمالي أشكر بفضلك صايي وارضين به يا من به سرت ذا هدي ولم أميل أنت الكريم الذي أبغي تكرمه يا خير حد هداني أفضل سبلي كل بجاه رسول لله مالكنا عليه خير صلاة منك عن قبالي وارفع نظامي هذا جودا وتكريمات ولا تردناه يا مذهب العلال دم النظام إلى سعي صحاب غدا ولا تردناه يا مذهب القلال سواك لم أرجو في سر وفي علان بحق وجهك حق تقل الرجاء نال يا ربي كل وقد لي بالرضا غراضي وما التمست بجاه المنتقى أنيلي صلي وسلم على المختار في الكرامة وبشرا نبي نظم أفضل الرسول صلي وسلم على المختار في الكرامة وبشرا نبي نظم أفضل الرسول شكري لرب كريم من كان شكارا وأرتجي منه في دارين أبكارا كتبت شكرا له ما قد رجوت به كوني سعيدا وشكارا وذكارا وجهت وجهي في شهر النبي سنادي للأكرم الرفيع وحب شكارا رجوت منه تاها لا ذكره أمالي ورفع اليوم عني نعم غفارا رجوت أن يمحو زلات جملتها عني وتسقيره للدار كفارا إني أقاطبه في البحر مغتربا ولم يزل جل قهرا وجبارا فجاتني ربي بالآلاء هب لي أن أعود للبر رض لي كل من بارا على النبي صلي بيت تسليم بالكرامة وارفع وذد نيابا درفع أبكارا Hallelujah.
جميل وسهمي بلا خمول سليا وسلم يا ربنا يا ربنا يا بلانا يا إبانا صل على سيدنا محمد وسلم وآله وصحبه وزكاة خلده من أولياء حزبه ونتاق بالخلام كتابتي وسلمي يا ربنا صل على خير نبي نزل محمد وامتلا حبيبي وسلمي يا ربنا صل على خير رسول مجلا محمد وجملا حبيبي وسلمي يا ربنا صل على خير نبي خلدنا محمد وكملا حبيبي وسلمي يا ربنا صل على خير سال الوجلا محمد واسلا مسرني وسلمي يا ربنا صل على خير سراج المهتدى محمد صلى مسرني وسلمي يا ربنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما barke borom Tuubaa barke maam Cheikh Ibra salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu di ziara mbokk taalibe yëpp di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi Cheikh Mouhamadul Mountakha xalif général kullu murit di ñaan suñu borom yokk ko kattan te dolli ko dimbali noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi fi toogu jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom kattanal ko moom it te wéral ay cëram di ko ñaanal moom mi nga xamante ne ni moom moo fi nekkal xasida yi di Cheikh Amsatou Mbacké Souhaïbou mi nga xamante ne ni yàlla dogal na tey jii ñu ñëwoon ci moom ziar si ko ñu ngi ñaan ci barki maam Cheikh Ibra yàlla na ko suñu borom yokk dëgëral te yokk kàttanam ba lépp loo xamante ni naal na ko liggéeyal maam Cheikh Ahmadou Bamba ci xasida yi suñu borom may ko fan wu gudd bu mu ko defee ci barkeb xasida yi kon mu mel ni tey jii jotaay xasida yi dañoo ñëwoon fii ci daaray Attaba ji nekk Thiès doon amal benn ziar boo xamante ne ni ci kanamu Serigne Amsala yàlla dogal na maanaam defee nañ ko ni ñu ko bëggee woon di ci santaat suñu borom bu baax a baax di ci santaat tamit mbokk taalibe yi nga xamante ne nii ñoom ñoo maanaam taxawaay bu am solo bi tax mu demee nii sant nañ leen gërëm nañ leen kon mu mel ni dañoo bëggoon am ay kaddu yoo xamante nii rek dañ koy jotale képp koo xamante ni yaa ngi dégg suñu kaddu maanaam daal sëñ bi bëgg na ci liggéey bi waaw sëriñ bi bëgg na ci liggéey bu baax a baax te it nag nee na mi ngi si suñu biir suñu ko yëgee ak suñu ko yëgul loolu daal lan ni woon nañ ko jàllale mbokk taalibe yi amaana li mu wax bari na waaye dañ koy tënk foofu rek ndax it maanaam loolu rek daa mat sëkk kon nag ñuy tàllalaat képp koo xamante ni nii rek maanaam xasida yi ñor na la liggéey baa ngi nii ñoo xam ne liggéey bi liggéeyub Serigne Touba la te tey jii firndeel nañu ko ndax it Serigne bi nee nañu yàlla na ko Serigne bi nangu ba noppi day daan ne tey nangu na ko sax noonu na ko Serigne bi waxee
kon nag maanaam tey jii dem seeral nañ ko Sëñ Amsa Mbàkke mii nga xamante ne nii moom la fi Sëñ Muntaxa teg muy jëriñu képp ku yëngu ci xasida loolu ak sant la kon ñu ngi woowaat képp koo xamante ne nii na maanaam góor yàlla nga mbaa soxna mbaa xale maa mag nga ñëw jokk ci liggéey bi incha allah kon loolu lañ ne woon nañ ko jotale rek du ñàkk ñu jox jëriñ Ousseynou Ndiaye mu am ay kaddu yu mu jotale bu ñu noppee jox mbokk taalibe yi ku ci nekk am ay kaddu yoo jotale incha allah ñu ngi tuwaat bu baax a baax ci kaddu yi. ok alhamdulilah bisimilah ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax waaw jotaay xasida ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir jotaay xasida ak di safoo jotaay xasida di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te di leen amal cant koo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yam li ñu fi taxoon a jug nag tey moo di ñëw yëgal sëriñ bi liggéey bi te it defee nañ ko nañu ko bëggee te it kawe na suñu jot wax dëgg yàlla li ñu fi gis tey ak li ñu fi fekk ak la ñu yaakaaroon wax dëgg yàlla ëpp na li ñu yaakaaroon kon loolu cant la goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem bu defee dañuy tàllal loxo képp koo xam ne rek yaa ngi mbubboo wala yaa ngi safoo xasida muy góor muy jigéen di la ci tàllal loxo bu baax a baax te xam ne ñun suñu liggéey bi dañu ko tàmbalee ci maanaam ci lu xaw a doyodel waaye fa mu jëm ñun xam nañ ko waaw fa mu jëm moom wax dëgg yàlla xam nañ ko te dañoo gën a am confiance bi ko sëñ bi yëgee ba nangul ñu ko comme ni ko sëñ Fallou xëy sëñ bi nee nañu maa ngi ci seen biir te it yàlla na ko sëñ bi nangu waaye nangu na ko sax loolu dal xel la wala daal naa sim dañ cee am maanaam kontaan koo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem di ci sant bu baax a baax nag ñëpp képp koo xam ne yaa ngi woon ci biir di jox ci sa addiya ak ki joxewul addiya ki ñëw ak ki ñëwut ñëpp góor jigéen mag ak ndaw sant nañ leen bu baax a baax ndax ñun kese mënuñoo jagal bis bi yéen a ci jàpp wax dëgg yàlla yéen a ci jàpp di sant bu baax a baax invité yi tam ñi nga xam ne woowoon nañ leen fi ñu ñëwaat fi sant nañ leen bu baax a baax kuréel gi ak ñi nga xam ne ay soppe lañ ñoom ñëpp sant nañ leen bu baax a baax te di leen xamal ne sant nañ leen sant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem benn bi ci toppal mooy mbind mi nga xam ne jox nañ ko sëriñ bi muy xasida goo xam ne si am sa ku nekk xam na ko xamee na ko Jaalibatul Maraaxib ñun nag ñu boole suñuy xel boole suñuy xalaat ne dañu koy jébbal Jaalibatul Maraaxib rawatina mbindum loxo wallaahi laasim ba mu xoolee mbind mi dafa njëkk laaj ana ki bindi lii wallaahi laasim ñu ne ko daa amee ngant dafa laajte fan la jàngee bi ma ne ko daaree ñànka la jàngee dafa ne waaw wallaahi laasim loolu la wax wallaahi laasim mu doon loo xam ne am cant la goo xam ne maanaam suñu xol lañ ko tibbee wallaahi laasim cant la goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem di leen ci woowaat bu baax a baax nag lépp loo xam ne jàppoon nañ ko ci jotaay xasida rek ñu gën koo jàpp waaw ndax loolu mooy suñu mbébét ñun amuñu lenn lu xasida yi bu ñu sañoon fépp foo xam ne yegg na fa rek ñun dañ fa gis suñu bopp wallaahi laasim di taalal loxo ñëpp rek incha allah di jox kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Dieng mooy mu am nekk ko am pas-pas nekk ko am pasif ci daara ji nekk jëwriñu Touba kon bu ko defee dañu koy jox kàddu gi moom mu jàllale ay kàddoom bismillah bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ziare bu baax waa jotaay xasida rawatina jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ àndoon tey ci bisu ziar bu am solo bi mu nekk bis boo xamante ne si bis bu kawe la woon lool ndax romb na suñ jot bu baax a baax ndax képp koo xam ne teew nga ci bis bi tey rek di membre jotaayu xasida tey jii maanaam am nga njortu ak yaqin ne liggéey bi moom ca kanam la jëm ndax gannaaw bi ko sëñ Amsa nangoo liggéey bi ci anam bu sell lool mu caayib moxtaare loolu wax dëgg yàlla ndax mbindum loxo dafa nekk loo xam si lu tawfeex la macha allah ba yegg ci sëñ bi laaj comme ni ko Ousseynou Ndiaye waxee laaj ku ko bind ak fu mu jàngee biñ ko waxee tey mu muñ ree xam na lu baax a baax kon loolu tawfeexu sëriñ bi la boo xam ne doon dox far daje ak moom di laaj message boo xam ne nag képp koo xam ne membre jotaay xasida woon nga ne ci biir liggéey bi jotaay xasida bu fekkoon ne da ngaa toogoon bay ba nga jóg taxaw bu fekkoon da ngaa taxaw bay ba nga jéem a jóg daw te xam ne raw nañ la te dootuñu dab benn yoon di laaj message nag képp koo xam te ne si maanaam tamit da nga koo xam mu nekk ko xam ne ku am yéene ci xasida Sëriñ Tuubaa la soo ko mënee boole ci liggéey bi jotaay xasida ñu ngi lay si woo di les tàllal loxo ndax jotaay xasida desee na yeneen programme yeneen liggéey yoo xam ne ci kanam te dañ ko fas yéene mébépp fas yéene ca dox jëm am ci ndam daje ca ngërëm Sëriñ Tuubaa loolu rek dañ amoon ci ay kàddu ñu wax ñu wàcce fa suñu kàddu ndax jëri wax nañ lépp di leen sant di leen gërëm bu baax a baax macha allah di yàlla ñuy tuwaat bu baax a baax nag bisimilah barke borom Touba ñu ngi sant bu baax a baax tey si bis bi kontaan nañ loolu barke Cheikhul Khadim yal na yàlla nangu ñaan yëpp boole ñu ko ñu yàgg ko teewee yàgg ko def jëfi di gën a rëy barke Cheikhul Khadim yal na sëriñ bi fay rek
tey moom ku gis bis bi nu mu demee xam ni macha allah ñu ngi si yoon mais que yàlla baax na fi ñu nekk daal nañ fa nekk rek barke Cheikhul Khadim lépp dina baax incha allah yaa ngi suñu borom yokk pas-pas bi mën-mën bi kàttan bi ñuy ñëwaat déwén ñu def lu raw lu ñu def ren jii daanaka defuñu dara sax mais que ñu gën a jëfal sëriñ bi ba ñun ñu xam ko daal ci kàttanu yàlla kontaan nañ torop sax sunu sañu moom bis bu ñu wootee dañuy teew barke Cheikhul Khadim mais yàlla baax na kontaan nañ loolu xaw ma sax lan laay wax jërëjëf Serigne Touba rek laay wax alhamdulilah. salaamaaleykum ñu nuyu ñëpp di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di baax si kàddu yi di wax ne macha allah ziar boobu taw feex da bu baax di ñaan lépp loo xam ne fas nañ ko fi rek yàlla suñu borom mottali lépp faj aajo yëpp ci barke Borom Touba yàlla ba nañu fay ñëw heure bi déwén mbooloo mi gën a takku ba li naa la liggéey sëriñ bi yëpp yàlla suñu borom mottali lépp ci barke Borom Touba. kon dañuy maasewaat santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax mi ne taw feexal ñu am taw feexu ñëw ci Sëñ Amsa mi dañ ci santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax mi nu may taw feex googu ginnaaw bi loolu jàllee nag ñu rafetluwaat kàddu mbokk taalibe yi nga xam te ni kàddu yëpp benn kàddu la kon li ñuy soññeewaat moo ñun ñëpp rek ñu gën a jaajuwaat te xam ni liggéey bi moom day door a door ndax it ñi ngi doon dox waaye biñ ñëwee ba ci sëriñ bi ba jébbal ko liggéey bi nag nañu xam ni fi ne maanaam sëriñ bi reconnaître na liggéey bi te loolu nag ku si nekk si ñun maanaam te nekk ci liggéey bi rek na leer ni yow da nga ciy am part de responsabilité kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat ci doxalin yëpp rek waaw képp koo xam te ni nii maanaam comme ni ko sëñ Moustapha waxee da nga maanaam doon raam di dox na nga fexee dox ku doon dox na nga fexee daw ndax liggéey bi fa la toll fi mu ne ndax it sëriñ bi kat nee nañu mi ngi séentuwaat yeneen te it wax jooju noonu la mooy mujjee maanaam mooy ay kàddoom yu mujj yim ñu mujjee wax kon loolu daal li muy firndeel mooy sëriñ bi chaque at dañu jàpp ni war na noo ñëw fii ziar si ko te it loolu moom maanaam ay maanaam xaw a bañ a dox du ko maye li koy maye nag mooy dox waaw kon ñun ñëpp nañ gën a góorgóorluwaat ci loolu incha allah dañ ni woon nañ toog leeral liggéey bi bu ko defee ñëpp mën koo xamee noonu ku bokk ci liggéey bi ku bokkul ci liggéey bi ndax it liggéey bi bëgg nañ mu jéggi fi mu ne ci kàttan yàlla ñu ngi koy ñaan ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko sëriñ bi yóbbu fu kawe te it barkeb Sëriñ Tuubaa nekk si te it comme ni ko sëriñ bi waxee nekk na ci kon alhamdulilahi rabil alamin ñuy santaat mbooloo mi yëpp ki nga xamante ne nii comme ni ko Seydina Ousseynou waxee ki joxe ki joxewut ki te it sax amul ku joxewut ñëpp a joxe ndax it ay mbokk taal moom bu ñu nekkee bu kenn demee rek day yóbbaale ñeneen ñi ndax it loolu la ñu Sëriñ Tuubaa jàngal kon sant nañ mbooloo mi yëpp rek képp koo xamante ni yaa ngi ci biir jotaay xasida yi sant nañ la gërëm nañu la waaw ndax it yombut liggéey bi metti woon na sant waa finance waa culturel organisation ak it waa communication ñëpp rek képp koo xamante ni nekkoon nga ci commission wala nga ñàkk a nekk ci commission sant nañ la gërëm nañu la waaw kon foofu la ñuy wàcce kàddu yi di wax nag incha allah ba beneen yoon ñu gën a jàppaat liggéey bi gën koo fonkaat wa maa tawfiiqi illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib